te topp sax mokkal bi ngay coppi mën ngaa indi lu bokk ci xaside gi waaye lu ëpp ci gëstu ko te xaside yi dañ ne bayit boobu bokk ci xaside gi waaye nag comme ndigal ñëwut lu tax nit mën ko dindi dañ ko cee bàyyi ndax gëm nañ ne lépp waxi sëriñ bi la kon xaside gi Safara Bamsasin gi fukki bayit la ak ñett araf yi mu ko tënkee de fukki araf ak ñaar waaye benn bayit boobu kon moom nga yëg ne moom moo ci yokk wax naa la bayit bi pour ma ci yegg see rek ma jàll muy xëdayta bi xatti bi ma man jamaxa bina aman jamaxa bayit boobu la léegi même loolu am na ci jaalibatul maraaxi bi yoo xam ne bayit yi dañuy ëppante ak yeneen yu demee noonu waaw léegi beneen bi ci toppit mooy bu fekkee ne sëriñ bi ñëw na bind xasida Safara Bamsasin bind ko yu limu kon da ngay gis ne at moomu at mu ko marqué la ci biir dundam loolu ngay njëkk a bàyyi xel at moomu at mu ko boromam defali yëf la ci biir dundam ndax xam naa sëñ maam Cheikh mu ngi ma doon kar ci saxaxta lii rabbal bariyatil badan ashabta qablu man xalaw ni bi dadan waaye foofu dama ko teggi tey boobu Safara Bamsasin la waaye sëñ Tuubaa da koo tàmbalee ni saxaxta lii rabbal bariyati badan yàlla moo wéral sama yaram baatub dootuma feebar ak métit jóge na ci sama yaram sëñ Tuubaa li mu ko wax kenn mënu ko compter bëri na xas da yim ko tàmbalee minanu baaxil xadim bara anil baaqi minal amraadi maha balaa yi wa maha wa birida loolu noonu yëpp sëñ Tuubaa da koy wax ne kon man tawat génn na ci man loolu moom beneen affaire la boobu it am naa bëgg-bëgg lool ci waxtaane ko ndax ak tëran dadan yooyu muy wax dafa doon baat yoo xam day niru lu ñàng te nekk loo xam ne yu am solo la mi ngi mel ni bu sëñ Tuubaa ne nu mu commencé te bax baxaa sax xalabtu kulli li karimin wa baxaa tawbiqa ikramin fa xultu bax baxaa jël naa sama lépp la wax xalabtu kulli li karimin a desewuma dara jébal naa lépp yàlla xalabtu kulli li karimin wa baxaa tawbiqa ikramin kooku nga xam daf maa jóor ay teraanga fa xultu bax baxaa bil arab moo nekk baxin bu luxatil olof moo nekk eskay xoolal baat bi yow nag nga koy jàpp lu garaw da ngay dégg léeg-léeg murit bu toog di ci waxtaan ba xasida gi da ngay yaakaar ne moom yàlla gu taxaw la waaye nag xasida ga ak lu mu ën lu bëri ñetti xasida yi moom xër naa lool ci waxtaane ci ndax ni ko sëriñ bi tënkee jeexantal yooyu noonu dégg nga xasida gi ñu bëgg a waxtaanee mu sëñ Tuubaa mu ngi ko tàmbalee safa liyal baqaa zul baqaa yi yàlla mi nga xam ne moom moo sell moo ma sellalal moom aji des gi samak des kon loolu mu ngi firndeel lam waxoon ci xasida xaatimatul munaajaat kon yàlla mu sell mii sell mu nga xam ne mooy aji des gi moo ma sellalal man samak des wa kaana lii bi raf'in za irtiqaa yi waaye yàlla ànd gi mu ànd ak man dafa ne Ahmadou Bamba waxtu wu nekk ma lay yëkkati wa kaana lii bi raf'i za irtiqaa yi daf may yëkkati di may yéege moo tax darajal Cheikh Ahmadou Bamba kenn mënu ko tax maqaamaatu laqta bi dëhëri bi kullihim ku leen boole woon peeseeg maqaamam Serigne Touba mu wat leen ci ay mbootam te wat leen ci ay nattam te am naa ci tegtal yu wér ngir dem ak Touba kon maqaamaatu laqta bi Serigne Moussa Ka wax na ko leneen karaamaatu rijaay sa tàmbaleeg feeñ maqaamaayu jëylaane sa ban bi ngay feeñ karaamaatu junney déeg mbootu tey foor ci sa raw nga ko làqoon te taxte laa foor waaye jéggi na loolu ñëwaat ne ko place ñu war a màggal moom la say gone toog nga xam ne karaamaatu rijaale sa tàmbaleeg feeñ nga xam ne gaa yu baax yëpp seeni teraanga buñ ko tegee Sëñ Tuubaa bi mu tàmbalee la leen raw bi mu tàmbalee rek la leen raw kon kooku suñu borom moo ko desal ci ka desam mu ne wa kaana lii bi raf'i zartiqaa yi yàlla moo ma nekkal ci turam war nekk raafion di mu yëkkati rek mu ne farraxanil jamilu ama Bamsasin atum Bamsasin yàlla bégal na ma wax naa la Bamsasin la Sëñ Tuubaa bindi jawart te dégg nga li mu wax ci jawart yëpp ci Bamsasin la ko bind nga xam ne diggante Bamsasin ak bi Sëñ Tuubaa ñibbisee Tuubaa nekkatu diir boo xam ne bu gudd a gudd la waaw loolu it bëgg naa am na jamono dinaa ci ñëw ndax dajale naa Sëñ Tuubaa bi mu ñëwee jay sasin ba bi muy wàcc ñibbi si Tuubaa at mu nekk
ni ko suñ borom doon defalee tawfiix te mën ko jëlee ci xasida yi te teg ko ci ay firnde bés gi ñëw yàlla dana dogal ci jotaay mu wàcc fa mu ne faraxanil jamilu ama bamsasin mooy 1342 atum 1342 ci gàddaay gi nee na yàlla jox na ma mbégte mu ne kama maxal ak daara kon bi ma bégalee ci bamsasin daf maa jox mbégte moo xam ne far na coono ya ma dundoon ama jay sasin ci atum 1313 nga xam ne mooy bés bi nga xam ne at mi nga xam ne weer wi nga xam ne ci la génnoon ca safar ga ngir dem liggéeyali boromam subhanahu wa taala te nee na sama génn gi dafa am lu ma bëggoon mooy dëgg-dëgg kamaalul iman islam ak ihsan xam naa sëñ Adama bu ñëwee ci waxtaanam wi dana ci ñëw incha allahu taala mu ne rafaa maa katabtu min asasin léeg-léeg nga dégg kuy waxtaanee ci xaside yi waaye day doon jàmbaar waaye da ngay xam ne daa dese dégg sëriñ bi sëñ Tuba la mu wax ne xafiste ma chine ani dafatir yi fala takun an xidmati bi fatiri daa am loo xam ne si nii sëñ Tuba da nga koy dund rek yàlla di la ko xamal ci moom waaye du looy jàng ciy kàggu du looy liir ci xasida waaye la suñ borom wax ne fattaqullaha yuallimukumullah loolu day dal taalibe sëñ Tuba bu wàkkilu teg léppam ci sëñ Tuba suñ borom di ko xamal ci sëñ bi lu mu xamalul kenn moo tax kenn ku ci nekk ci ñun mënoo liggéey ci sa pas-pasu morom ndax ñun ñëpp li ñuy gëm-gëm sëñ Tuba ni ñu gëmee sëñ Tuba ni roowut ni ñuy liggéeyee sëñ Tuba ni roowut ni ñuy toppee sëñ Tuba ni roowut te niñ koy dundee ni roowut te ñun ñëpp a bokk gëm sëñ Tuba moo tax aal ma sa pas-pas ma liggéeyal ci sëñ Tuba murit mënu ko léegi nag bu sëriñ bi ne rafaa ma katabtuhu min ashashin ne yàlla yëkkati na ci kaw lépp loo xam ne bindoon naa ko ci atum 1301 nga xam ne ashashin bamsasin moo ci toog nga xam ne ashashin toogaat na diggante bi 41 ans ñeent fukki at ak benn ndax ashashin mooy 1301 bamsasin mooy 1341 kon am na ab diir te boo xoolee sëriñ bi ci assasine ak diggante ay sasine yooyu noonu ba tasasine avant moo egg si jay sasine amoon na ay bëgg-bëgg ak loo xam ne daf ko waroon a liggéeyal yàlla waaye nee na ñemewu maa yëkkatiw xat te Maam Mor Anta Sali di dund nee na waaye liggéey booba terewul yàlla yëkkatil na ma ko mu ne rafa shukuri fintihai masasin nee na biñu demee ba ci masasin nag muy atum 1340 ci la yàlla nag yëkkatim loola ma liggéeyoon ci assasine te loola ma jëloon dëxañ liggéey bi ngir nemaw maa yëkkatiw xat ndax sama baay gi dund bëgg maa wane maqaama mukk te moom mu nekk fi di dund kon loola yàlla daf ma koo dajalee laat yëkkatil ma ko ngir ma war ma gi ma war ma loon sama wajur mooy rafa shukuri fintihai mu ne barra anil qudus min al amradi aji sell ji di yàlla moo ma setal ci tawat lu kenn musta gis fekk yaa ngi tooy duggagoo ci kullu man alayha faanin dangay feebar di wér di am ay métit ki njàqare Sëñ Tuubaa ne yàlla dindi na ko ci man yàlla dindi na ci man sikki sakka dindi na ci man feebar dindi na ci man yu bëree bëri mu lim ko ne yàlla dindi na ko ci man mu ne waqaadanil jamilu bil agradi yàlla daa maa musal ci feebar waaye wommatal ma yi nit ñi bëgg bil agrad maanaam li nit ñi di daw di ko wuti yàlla moo koy xëcc di ma ko indi wa qaadali mu wommatal ma bil agradi wa qaadalil jamilu bil agradi suñ borom mi nga xam ne mooy a jamil aji rafet ji aji rafetal ji aji rafet ji mbir moom wommatal samay bëgg-bëgg mu ne maddaliyal baaqi bilantihai baqaahu wa sayra zuntihai nee na sama dox fi mu yem falak dox jeexee ki nga xam ne nag dem na ba fi yëf yi yem ku mënta yegg fa mu yegg mënoo ko jot loolu moo tax mu ne waqaad maddaliyal baaqi bilantihai yàlla xëccal na ma ñoddil na ma ay moom yàlla mi baaqi aji des bilantihai ci lu dul jeex yàlla lim ma jox du jeex maa ngi dégg góor gi démb muy nettali góor boo xam ne loo ko nettali ci sëriñ bi rek mu ne loolu ci ila yaqaada laahu maa la bokk nga xam ne moom ni mu déggee sëriñ bi loo ko mën a wax rek mu ne loolu da moom ci ila yaqaada laahu maa la bokk nga xam ne moom ila yaqaada moom du ko jeexal moom lu ñëw rek mu dégg ko ci lu bees ci sëriñ bi moom séntu woon na ko mu ko doon xaar ndax duggoon na ko ci ila yaqaada kon loola du jeex dégg nga mu ne baqaauhu
wa sayru zuntihaayi sama dox nag jeex na ndax góor yàlla yi ñoo tànn wëndeelu am na góor yàlla goo xam ne dafa tànn di dox ba jaar fa faatu am koo xam ne day dem wuti delsi am koo xam ne bu jógee fi mu dëgmal da koy xam am koo xam ne bu jógee fi mu dëgmal xamu ko day dem rek ba fi li soob suñu borom day dem rek ba fi soob suñu borom am na góor yàlla yoo xam ne amul kër ndax noo gën a soree fi nga dëkk ngir wuti yàlla say tiyaaba di gën a cher lan moo tax ñu ne la benn rakka Makka ak benn rakka fii daa mel ni yow nga julli fii junne rakka kee dem Makka julli fa benn rakka lu tax loolu léegi nag Sëñ Tuubaa nee na man sama dox yàlla da ko yóbbu ba fi yëf yem mu téye ko fa te kenn mënatu faa yëg waaw dégg nga mu ne ni amar rijaalu lahu majaalu nii lu wanaalu góor yàlla yi dañ daan wër di dugg ci gox yi ñii dañuy dem dëkk buñ ubbi ba mu dox ñu jàll ñii dañuy dem wuti yàlla ba am ko daal di wëññeeku ñii dem wuti yàlla ba fuñ ko mën a amee foofa la ñuy toog ndax nee nañ foofoo seen dëkk waaye ndax fa la ñu amee yàlla kon ni amar rijaalu lahul majaalu waaye mu ne tamit shahaadati katabahal jamilu fii lawxi wa anhu la tamilu nee na wutuma àjjana tiituma texee di ndax sama texe yàlla da ko bind ci alaway mahfus li jiitu mi defi di teew si shahaadati katabahal jamilu sunu borom subhanahu wa taala moo bind sama texe fii lawxi wa anhu la tamil waaye tamit shaqawatu alladina amu darawa nee na képp ku laale woon ci man bañ may toroxal ak def métit nee na kooku kenn mënu ko texe kenn mënu ko dimbale te kenn mënu ko ram doo demee ca minanu baq mi ngi naan dayqu lazi dayaqani min al ida fa kullu man dayaqani min qablu walam yutub dunya wa uxra kam nee na képp koo xam ne dangaa bokkoon ci bañ may xatal ak def yu métti nee na kooku dootoo am jàmm mukk ba ngay faat te kenn mënu laa rammu te kenn mënu ta tere bañ ga ma bañoon yàlla dana la dugal safara boole laa ki malaaka yu lay dóor ay kurpeñ waaw boole laa ki malaaka yu lay dóor kurpeñ kon loola lu jar a bàyyi xel la moo xit ne moom sëriñ bi ne baqiyatul fii naari zaata sarrurin nee na képp ku ma bañ doo texe yàlla dana la dugal safara nga des biir safara waaye nga doon koo xam ne xeetu métit yëpp dañ la koy ëlli teg bañ Sëñ Tuubaa nag dinay wax ne jarut yenn yi nag wax dëgg yàlla waaye it suñu borom jox ko loo xam ne gis nañ ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak saxaabaam jihaad nañ ba téere yi indi ay daraja ci lu mel ne xare Badar xare Uhud xare Mawta xare Xandaq xare Xaybar ak yeneen xare yoo xam ne deme na ba ci xare xaswatu Ahzab yooyu yëpp terewul saxaaba yi am ay may ndax boo xoolee bi ñu xoolee saxaaba yi dañ ne gaa yi gën a nekk ci kaw gaa yi nga xam ne ñoom ñoo gën a am mayu yàlla te dootuñu yàqule dañoo jël ahlu badar gannaaw ahlu badar ahlu daaru nadwa lañ ci teg ahlu saqifa doog a ñëw waaye ñooñu ñëpp bi ñu teewee nag am na ci benn ñoo xam ne yàlla da leen a seppi Sëñ Tuubaa nag bokk ca benn yem seppi nazaani min al wara baaqil xadim wa allamahum bi anniya abdul xadim su ma bañu toon ñu ne oustaz wax na lu rëy dama naan bayit boobu Sëñ Tuubaa dafa ne yàlla daf maa rocci waaye damay misaal rek damay bañu ne oustaz daa wax lu rëy waaye wax gi nag dëgg-dëgg loolu la moom nee na yàlla daf maa rocc ci mbindeef yi ba pare ëlbatiku doon sama géwél di yëgal gaa yi ne maay kii mooy wa allamahum waaw man kat dama am xew kan laay wax mu yëg leen ma saab géwél dama am lu ma bëgg ñu xam kan moo koy wax sama géwél kon wa allamahum bi anni abdul xadim waaye am na loo xam ne boo ko waxee loxo dem gémmiñ waaw boo ko waxee loxo dem gémmiñ